Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rek la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul bokk jullit yi ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam noo ngi tuubal borom bi di sàkku njëggalam di ñaan mu saxal nu ci sunnas muhammad sallallahu alayhi wa sallam bokk yi ginnaaw bu ñu dénkee sunu bopp ñu ngi leen di dénk ak ragal yàlla di ñaan mu saxal ko sunu xol bokk yi tey dañoo bëgg a waxtaane tomb bu am solo te mooy jéggal ñi ngi ko séqal ñu di la lor ci seeni wax wala seeni jëf bokk yi day jikko ju rafet joo xam ne yombul ñu bari waaye xëy na suñu ko jàngalee du ñàkk suñ ko nafaraatee du ñàkk ñoo xam ne daanu ci jël ab yóbbal ba jariñu ci rawatina ci weer wi ñu nekk di weeru safar bokk yi jéggale mooy lan mooy lu nga wan ginnaaw ab safaan nit def la ab safaan nga fàtte loola far ko jëlale ko su dee ci waxin mënees na koo tekkee itam nit def la bàkkaar bu mag a mag tooñ la nga baal ko walla nga war koo teg ay daan ñu ne la moo war na laa def fay lii war ngaa def am nga sañ-sañ ñu def ko lii nga ne baal naa ko ngir yàlla mbokk yi nag jikko ju rafet la joo xam ne ni ma ko waxee moom jéggale ku yàlla may cër bu rëy rek moo ko man ku ko man rek xamal ne sunu borom may na la cër bu rëy rëy koo gis mu man ko xamal ne ku am cër la ci yàlla mbokk yi nag suñu nee jéggale lépp loo xam ne nit def na la ko ci safaan ci wax wala jëf rek nga jéggal ko loola ci la dugg wax nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mësi su ko tooñ mu fayyu mukk ci àddina mësta fayyu xanaa rek ku jalgate ak yàlla ji wala war may yàlla ji kooku rek la nan nañ ko teg daan waaye moom ci boppam loo ko mën a wax loo ko mën a def du la ko topp moo tax subhanahu wa taala di màggal tey réyal jikko ju rafet jooju ñi nga xam ne amee nañ ko moo tax mu tudd leen ci aaya ba nee na ñi nga xam ne loo leen war a wax lu mu metti metti dañ koy sëgg kenn du ko xam ci ñoom mu jàll rek waaye soo noppee sax ñu jéggal la baal la ndax xam nañ ne muñ nee na sunu borom nee na ku ñuy wax ab safaan wala ñu def la ko nga muñ moo gën de ndax la yiw ba nga xam ne moo lay xaar ëllëg ñi nga xam ne da nga leen di wax ba ñu mer waaye ñu ànd ak seen sago téye seen bopp rek ni jéggal naa ko lu mën a xew bokk yi li tax jéggale rëy mooy nit ku ne day war a xam ku am jikko jooju ana bu ëllëgee jantu yaaba lay am wax nañ ne ci xadis bu wér ne suñu demee ba yomal xiyaam ba nit ñi taxaw ci kanam sunu borom dafa am kuy jóg taxaw ci ndigalu borom bi subhanahu wa taala ne ana ñi nga xam ne yàlla moo leen di fayal boppam nañ jóg taxaw nee na nañ da jóg taxaw te daal di jawali àjjana ñu ne ah waaw ñan ñooy ñi yàlla war a fayal boppam yàlla kay mooy fay ñëpp waaye xam ngeen ne waxin la mu ne waaw mooy ñi nga xam ne dañuy jéggal nit ñi waxul jéggal jullit ñi wala sa mbokk de nit ñi la wax su ko defee nee na ay junni ñooy taxaw ñoom ñëpp ñu dugg àjjana te kenn du leen xisaab kenn du xool seen mbir kon day mel ni lépp leneen lu ñu defoon ci safaan sax jéggale gi da koy yóbbaale waale mën a jéggale gi da leen di faral seeni bàkkaar ba tax kenn du xool la ca des mbokk yi jéggale day jikko ju rafet joo xam ne nit ku ne am nga ci aslëf
waaye nag am na yeneen yoo xam ne ñooy taxaw ci wet gi di xëccoog moom mooy tey ma fayu tey nga xam ne maa la ëpp kàttan maa la ëpp doole maa la gën a ñaaw làmmiñ léeg-léeg yooyu taxaw moo tax waaye jàmm bi dëgg-dëgg daa war a yëg rek ne su jéggalee lii niru ci kaw ne toroxtaange la ndax waa ji wax na la wala mu def la loolu du toroxtaange de torox ci nit ñi sax yëkkatiku ci yàlla moo ko gën te nag lii def la yëkkati ci sunu borom subhanahu wa taala kon bu ko jënde mukk lii nit ñee wax ak lañ la gis waaye jënde ko payu yàlla gi mbokk yi nag jéggale na ku koy def na yàlla rekk tax bu ca dugal leneen wax nañ ne Abu Hurayrata radiyallahu an moo ko nettali nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a toog mook Abu Bakar am ku toog rek lu ne mu yàq ko Abu Bakar ci ay safaan di ko ŋàññi di ko wax lu ko neex Seydina Abu Bakar ne ceel ba mu demee ba mu mel ni daa xaw a ëpp nag attanatu ko mu tàmbali nag di fayu nag yonent bi muy def bi nga xamee ne waajaa ngi wax moom yonent bi da doon ree di bëgg bi nga xamee ne Aboubacar tontuut bi Aboubacar Seydina Aboubacar tàmbalee tontu nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di jëkki daal di jël jóg rek moom dem yoonam léegi Seydina Aboubacar daal di koy dab ne ko man damaa xaw a jaaxle nag kii boobu ba léegi lu ne mi ngi ma koy yekk ngay toog yéemu di muuñ waaye bi ma tàmbalee fayu rek nga daal di jóg mu ne ko waaw li ko waral mooy bi nga tàmbalee di fayu seytaane day daal di bëgg ñëw toog xam ne fii jotaay bi am na ci place ginnaaw jotaay bu seytaane am place nag xam nga awma fa place moo tax ma jóg dem kon mbokk yi loolu bind bu rëy la boo xam ne ku ne war nga koo yóbbuloo kon wax ji mu mu ñaaw mukk ba tax nga delloo ko yow jéggale rek te xam ne yow sa borom ngay xaar njéggalam ak yëkkati gam la yëkkati bu ñuy wax jéggale itam nag mooy day fekk nga mën a fayu ba pare bu dee làmmiñ la am nga ko bu dee ay argument am nga yu ko raw suuf waaye nga ne jéggal naa rek boo mënee su fekkee ne itam day fekk nga daal nga mën a fayu waaye ku amul pexe la muy def du tudd jéggale kon ki nga xam ne daal mooy jullit bi mat sëkk mooy ki nga xam ne lépp luñ ko def ci moom ci boppam mën na koo jéggale lu dul àq yàlla ku sàggane àq yàlla daal la mënta jéggale bokk yi bokk na ci sart yi nga xam ne nit war na koo bàyyi xel buy ci jéggale mooy li muy def nag bul jéggal koo xam ne yow xëy na amoon nga ci lor waaye am na ñeneen ñoo xam ne loru nañ ci wala am na keneen ku ca loru wala mbooloo mi yépp dañ ciy loru nga baal ko loolu sañeesu ko sañoo koo baal loo xam ne mbooloo may ko moom wala keneen moo ko moom ba ca des itam bu mu doon pexe pour jalgati ak ñeneen ñi kon bu mu doon lor ñeneen ñi loolu itam sart la ci bokk yi kon gis nañu ne jéggale jikko ju kawe la ju rafet la te la ñuy xaar itam ci àllaaxira lu rëy rëy la loolu moo tax ku ñuy wax Xasanul Basri yi wax nañ ne daa am guddi goo xam ne dafa wéet di ñaan am ku ko dégg muy wax naan yow sunu borom maa ngi lay ñaan ku ma tooñ rek na nga ko jéggal di ko wax ba mu xëyee am ku ko doon dégg ba mu koy wax ne ko man di démb dégg naa la ngay ñaanal say noon ñi lay tooñ ba mujj sax dama doon ñaan bokk ca ñoom ndax ma dugg ci biir ñaan gi ndax li nga leen di ñaanal bokk yi nag kon xanaa ki nga xam ne moom la ñuy waajal bisam di Cheikhul Khadim ku déglu ay kàddoom gis ay taxawaayam ci wàllu jéggale kon da nga xam ne ña ko ca dab bariwut ndax dafa doon yonante bi sallallahu alayhi wasallam doon ñu baax ñëpp moo tax jikko yi yëpp da koy pratiquer ñu di ko gis ak sunu bët suñ ko fekkewut ña ko fekke woon nettali nu ko
mu bind ko it bàyyi ko fi nee na yéen tubaab yi ak nasra yéen yi nga xam ne yéen a tooñoon jaamu sunu borom bi ki nga xam ne mësta fayul boppam mel na ni roy na loolu ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam ni ma ko waxee woon sànq ndax lépp da koy bàyyeeg sunu borom mi tudd Muntaqim yéen a ko génne woon këram de te tegu leen ko ci benn dëgg yéen a ko tegoon nattu yeeg coono yi de tumuraankeel ko mu daj lu nekk tàggale ko njabootam génne ko réewam mu ne waaye man nag jéggal naa ñëpp jéggal naa doomu aadama yëpp te li tax ma jéggal leen waxoon nañ ko sànq na yàlla rek tax mu ne waaw jëmmi sunu borom rek nag moo tax ma jéggal leen daal di wax sunu borom ne ko seereel ne doomu aadama yëpp jéggal naa leen ndax xam naa ne li nga may defal ci teraanga war na ma fàtteloo may fàttaliku ku ma tooñ ak di ko topp xanaa bokk yi gis ngeen ci meneen bindam moo xam ne da caa wax ne képp koo xam ne gis nga lii ma bind day na nga xam ne kii bind lii toppul doomu aadama dara lu ko waaye mas a def rek jéggal na la ko déggoo ko xanaa ci feneen beneen barab mu ne koo xam ne jël nga sa làmmiñ wu ñaaw di ma ŋàññi sax déggal li mu ñaanal kooka yow sunu borom na nga ko may mu na nga ko may mu tuub li nekk ci tuub yàlla na nga ko defal te mooy faral ko ay bakkaaram fahab lahu tawbata bokk ji xanaa dégg ngeen ca Mauritanie ka jógoon ngir bëgg a jël bakkanam ba ko tubaab bi yóbboo foofa ngir tumarankeel ko te yàlla yëkkati ko fa waa ji ñëw rek ne taalu bi la dafa jaayante sëriñ bi jox ko ay bayit boole kook yaasin ne ko dee ko jàng te bayit yi mu ko jox nag mooy tontu li ko fi tax a ñëw te yëgu ko moom mu bàyyi ba guddi ba ñëpp yaakaar ne léegi nag moom li mu bëgg a def mën na koo def mu daal di jël jaaseem summiku jëm ci xayma bi sëriñ bi nekk ngir bëgg tàggale ko bakkanam ba mu ñëwee def loola sëriñ bi am ku ko séen ci góor yàlla yi nga xam ne ñoom dañuy fanaane taxaw ñi mu yaroon ba nga xam ne du ñu nelaw guddi am ci koo xam ne moom nelawut ma ngi koy gis mu topp ko ba mu ñëwee ba fekk ko muy def la mu bëgg a def rek mu téye ko waaye fekk na sax sunu borom gàllankoor na ko ndax maanaam mbaar mi nga xam ne wala tànt bi nga xam ne moom lañ fa defoon téye na jaas yi ba mënta laal sëñ bi mu fekk ko foofa nit ñi daal di jóg nag bëgg koo def ab safaan bëgg koo daal di rey nag ndax ku bëgg a jël bakkanu jàmbur la sëñ bi ne déedéet nañ ko daal di waajal te boole ko ay nit yoo xam ne dañ koy sàmm ba mu àgg fa mu jëm ñu bàyyi ko mu dem bu ñu demee ba ca frontière bi mu bàyyi ko mu dem daal di lam ca teg moo gën a am solo mooy da leen a wax ne leen xanaa bëgg leen yàlla jéggal leen alaa tuhibbuuna an yaxfira allahu lakum jéggal leen ko ndax yàlla jéggal leen bokk yi ku bëgg a jël sa bakkan xam ngeen ne loolu itam da cee roy rek yonante bi sallallahu alayhi wasallam ca ka ko fekkoon ci garab ga kon jikko yu mel noonu bokk yi moo mat di fàttali jéggale te ci lañ dëkk ñun ñëpp tooñante bu jéggale amul rek dund gi dana naqari fitna dana bari kon li ma gën a yéem ci xista bi nag mooy Cheikh Mahamadou Lamine Diop Dagana mi ko nettali nee na dafa am benn bis ma dajeeg moom ci Thiès moom waa jooju bëggoon a jël bakkanu sëñ bi nee na taalibe yi wër ma mbooloo mi bari lool mu wóor ma ne su ma leen woon kee moo bëggoon a jël bakkanu sëñ bi foofu la bakkanam di des waaye mu ne kon ana jikko ji Sëriñ Tuubaa defoon ci man ana yar bi mu defoon ci man bokk yi kon mooy li mu doon def da ko doon def ci ñi mu doon yar te ñun ci lañ war a bokk ndax ñun ay njabootam lañ ak fu ñu mën a bokk ndax jullit bu nekk njabootam la waaye jàpp naa ne jullit yëpp sax ak kuy doomu aadama rek war ngaa jàng ci moom jikko ju mel nii kon bokk yi bu ñuy fàttaliku màggal gi nag fàttaliku jikko yu mel nii ak fi réew mi toll ak fi àdduna bi toll day mel ni soxla nañ ko lool ñu jàngalewaat ko fàttalewaat ko yàlla na yàlla defal nuñ jéggal àdduna ak alaxira yàlla may nu
jikko ji yàlla na ko sunu borom suuxat ci sunu xol dëkkal ko ci nun ba nga xam ne dañ ko jëkkawoo ba bu ëllëgee bu ñuy wootee ñi nga xam ne ñooy jéggalaa ko ni ki yàlla nañ bokk ci ñooy jóg yàlla na yàlla sàmmal na suñuy kilifa sàmm sëriñ Mamadou Muntaxa te yàlla àggale nu ci màggal gi ñu jëm te lépp luñ ciy def ci sante ko yàlla na ko sunu borom nangu te may na nu fekke waat ko at yu bare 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 alhamdulillah waxdahu wasalaatu wasalaamu ala gayri xalqi muhammad ibni abdillah wa alihi wa saxbihi wa man ixtafa athaarahum ila yawmi ddin alixwatu almuminuun alafwu fadlun wa minnatun wa jasilu thawaabi alaxira wa kaana alxasan albasri yadcu data laylatin wa yaqul allahuma afu amman dalamani fa akthara min dalika fa qaala lahu rajulun ya aba said laqad samictuka allayla tadcu liman dalamaka xata tamannaytu an akuna fi man dalamak أيها الإخوة نحن في أيام الاستعداد لذكرى رحلة العبد الخديم البحرية يجب أن نستلهم منه درس العفو والإحسان فقد كان بحق وارث سر النبي صلى الله عليه وسلم وسلف الأمة الصالح رضوان الله عليهم أجمعين طبق هذا الخلق العظيم اقرأ معي هذه الأبيات ظلمتم العبد الذي لا ينتقم لنفسه مجاهدا للمنتقم أخرجتموه من دياره بلا حق وجاهد وقاصاه البلاء لكن عفوت عن جميع الناس لوجه رب مهلك الخناس واشهد بعفوي عن البرايا يا موصلا لي أبدا قرايا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا وتولنا ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ونجهم وعافهم والطف بهم ولا تواخذهم بكسر سندهم فإنه وإن عصوك يا أحد لغفلة لم يشركوا بك أحد فلا تواخذهم بما لا ينقصك ولهم وهب الذي لا ينفعك اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rekk la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul